asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñeent ci dul qiada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci dibéer ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg allahuma busud alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik allahuma busud alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji dox ci dimbali jitim yi jigéen ñi nga xam ne seen boroom kër dafa faatu ak way ñàkk yi mi ngi mel ne kuy jihaad ci yoon yàlla wala mu mel ne kuy naafile guddi yi boole ko wóor bëccëg yi. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam assaa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah awil qaa'imi layli as-saa'imi nahar rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h25 juróom waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h32 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h32 juróom ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñaar. gee 20h43 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin